am un phénomène boo xam ne dañ ko gis à l'encontre de quelques leaders yoo xamante ni tey dañu ñëw donc bëgg am lu ñu imposer li nga xamante ne ni tey mooy doxalin ci biir parti ñun nag en tant que ndaw ñu jàpp ni parti buy dox dafa war a dox ay principe ak une démarche mais je ne peux pas comprendre tey que quelques-uns de nos leaders tey bëgg a jël une personne boo xamante ni il a dit publiquement qu'il n'est pas de l'APR, il a dit publiquement qu'il n'est pas de la coalition Benno Bokk Yaakaar bëgg ko ñëw imposer ñu ko pour mu nekk suñu tête de liste pour les élections législatives 2017 à venir. ci kaw loolu ñu ne ñun ñoo bañ la COJER départementale de Diourbel nee na nanguwul benn parachutage nanguwul benn parrainage bu personne bu kenn koo xamante ni tey quel que soit poste boo mën a occupé wala fonction boo mën a occupé wala foo mën a bokk boo newul ci biir parti bi di liggéey ci biir parti bi nekk aussi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ci kaw aussi mu nekk mu am un consensus fort boo xamante ni tey parti bi muy la structure jeune nekk une partie boo xamante ni nii ci biir dañu am doole parce que tey yaakaar naa ku ne xam ne ni jeunesse mooy faire lance parti donc ci biir loolu ñu ni bu ñuy tànn suñu député ñun ki nga xamante nii moo koy tànn mooy ñun la base d'abord parce que nag ñun ñoo nekk ci dëkk bi ñun ñoo xam kan moo ñu amal njariñ ak kan moo ñu amalul njariñ ci biir loolu ñu ni buñ koy tànn dañuy teg ay critères yoo xamante ni tey kenn duñu ko imposer amul kenn koo xamante ni tey war nga mën a jóge fenn ñëw imposer ñu daan kii mooy nekk suñu candidat parce que nag bu dëgg desee ba dëgg des kooku loolu tey bu ñu ko falee député wala bu ñu ko mën a def ñun ñooy nekkaat ak moom ci biir dëkk bi di ànd ak moom te kenn ku ci nekk xam nañ li nga xamante ni mooy liggéey député dafa am loo xamante ni tey day bu ñu ko joxee doomu aadama bi lay engagé Diourbel engagé ñu ci lépp parce que nag fañ koy yóbbu mooy ca bencum ndaw réew ñëpp fa nga xamante ni mooy fa la ñuy voté les lois donc fa ñu koy yóbbu foofu war a nekk koo xamante ni ku ñu wóolu la war a nekk koo xamante ni aussi ku base yu bëgg la donc ci biir loolu ñu dinañ woo suñu mbokk taskatu xibaar yi xamal leen ci li coow la ñuy dégg ci fan yi ci biir APR à Diourbel lan moo ci position wu COJER